Chronique du passé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñuy déglu bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ni nu ko baaxu woon a defe muy di leen andil xissay yonente yi tey jii nu am Chronique du passé. ci fas yéene andi ki ñuy wax abul ambiya yi te mooy yonent yàlla ibrahim alayhi salaatu wassalaam tey jii nag ñu tànn xissab baayu yonent yi di ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salaatu wa taslim ngir nettali ko ibrahim alayhi salaam dafa doon ko am ab cër ci ñetti diine yépp mu yahudi ak nasraan yi ak waa diine islam mu doon jëmm joo xam ne aw turam toujours suñu ko tuddee day lëkkaloo ak teraanga ak ñaanal ko ak màggal ko ibrahim mi ngi bokk ci ulul azmi min ar-rusul ibrahim dafa jihaad ci yoonu woote yàlla woo nit ñi ci jaamu yàlla ak wéetal yàlla ibrahim dafa doon koo xam ni dafa exposé woon bakkanam ci alkane ngir bëgg pas-pas nit ñi am pas-pas ci suñu borom ibrahim dundam bépp ak càllala la ci ay walante ngir jëm yàlla moo tax jëfam jooji misaal muy dox ba faw la ci mbooleem xeet yi ñëw ci ginnaawam ci ñu xam ni royteef la ci sellal royteef la ci jeex tàkk ci bëgg yàlla ibrahim moom la ñuy tuddee abul ambiya mooy bàyyu yonente yi bépp téere bu wàcc ci benn yonent ci yonente yi ginnaaw ibrahim rek yonente boobu ci sëti ibrahim la bokk ci ay nitam la bokk ci ak njabootam la bokk ibrahim mi ngi am ñaari doom ñoo xam ne suñu borom da leen tànn def leen ay yonent muy ismail ak ishaq ismail mooy maami yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maami arabi xijaas yële mooy maami arabi xijaaz ngir askanu arabi xijaaz yooyu buñ ko toppee mi ngi dellu ci ñaari doomi ismail muy naabit ak qaydar alquran junj na baayuk ibrahima doon baayu arab yi ngi wax ak jullit yi ni leen wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin millata abikum ibrahim huwa sammaakumul muslimina min qabl kon baay gim doon baayu arab yi aaya boobu junj na ko ishaq moom mi ngi bàyyi ko ci doomu ishaq doomu yonent Yàlla ibrahim la moom Saara moo ko jur soxnaam suñuy wax Saara ishaq moom yi moo jur yaqub moom la ñuy dàkkentale israil moom yi muy yaqub moom la ñuy askanale mboolem giiri bani israil te giir yooyu ñu bari ci ay yonent ci lañ bàyyi ko ñu jeexee ci Isa ibnu Maryama alayhi salaam
te Isa mooy ki waxoon ni ko Injil di nettalee moo waxoon ña ko topp ni leen seen baay Ibrahim day dana tiitaroo doon am yaakaar gis sama bis bii tey te gis na ko ba am ci mbégte sama taxawaay bii doon na ko tiitaroo doon na ko yaakaar te gis na ko tey ba am ci alquran ba tey junj na baayug Ibrahima lim doon baayu yonent yépp yonent yu bari yonent yi ñëw gannaaw lim doon seen baay alquran junj na ko ndax wax na ci benn aaya ni wa wahabna lahu isxaaqa wa yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyyatihi daawuda wa sulaymana wa ayyuba wa yusuf wa musa wa haruna wa kadhalika najzi al-muhsinin wa zakariyaa wa yahya wa isa wa ilyasa kullun min as-salihin wa ismaila wa yasa wa yunusa wa luuta wa kullan faddalna ala al-alamin tuddal na ci Loot te Loot doomi mbokkum Ibrahima la waaye notal doom yi moo tax ñu dugalaale ko ci biir doom la ci moom kon yax boobu danañ ci xame ni Ibrahim mooy maami yahuud yi ak nasraan yi ak jullit yi danañ ci xame ni yonente ñetti diine yi yépp it danañu daje ci wenn askan kon ñoom ñoo bokk benn cosaan ñoo bokk benn dayo buñ dox jëm dayo ba mooy jaamu yàlla te wéetal ko alquran suñu borom wax na ci alquran ni wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun kan mooy Ibrahim ibnu Taarix ibnu Naaxuur ibnu Saaruux ibnu Argo ibnu Faalix bin Aabir bun Saalix bun Faynaan bun Arfaxshad bun Saam ibnu Nuux askan woowu dëppoo nañu ci diggante ibnu Kathir moom la tudd ci albidaaya wa nihaaya moom la as-Sa'labi yu tudd ci xisasul anbiya ba ñuy tudde al arais ànd ak lu néew ci ak wóoti nag lu ci am ndax kii bind arraxo boo demee ci ibnu Kathir moom mi ngi bind raaxo saalix la Sa'labi yu bind nga def ci ibnu Kathir bind saalix waaye daanaka lu ci dul loolu Chronique du passé. ibnu Kathir it lim bind mooy lii mooy yax bi ahlul kitaab bind ci seeni téere Sa'labi yu wax ci ni turu baayu Ibrahim bi ko baayam tuddewoon mooy Taarix waaye bi mu àndeek Namruus ibnu Kanaan yoral ko jaamu haykal bi ñuy jaamu seen yàlla yooyu boobu la ko tuddee Azara ibnu Isxaaqa ni Azara aw dàkkenta la wax xam dañ ko jubloo ayibale li muy tekk mooy mu wajj mooy ku jàng boroom xam-xam yi woote nañ ci béréb bi Ibrahima juddoo waaye ibnu Kathir li mu wéral ci albidaaya wa nihaaya mooy ni mi ngi juddoo ci suufus kaldaani yoone yi te mooy suufus Baabil Afif Abdul Fattah Tabbara ci mahal anbiyaay fil Qur'an wax na ni dëkk bu ñuy wax Ur al kaldaaniya mooy laltaayu judduk Ibrahima yenn jamono bi ñu toll nii moom la ñuy wooye Moghir ne dëkk boobu mi ngi nekk ci diggante dexuk Dijla ak Furaat ci genn joor jëm ci wetu ndijoor wax na ne ginnaaw bu Ibrahima juddoo foofu nag dafa laxas ànd ak way juram ñu dem fa ñu wax Xaaraan am ñu wax Xarraan
ca suufus Kashdaani yoon yi kon ma nga woon Iraq jóge fa dem Haaraan ca Dimashq muy Saam foofu la bàyyam faatoo ginnaaw bi la départ Saam googu te mooy Dimashq googu dem ca suufus Kanaani yoon ya ci réew yi Baytul Maqdis kon ñetti tukki yooyu yëpp Ibrahima tukki na demoon na yëpp Égypte Iraq la dëkk fa la juddoo dem na Dimashq jóge na fa dem Palestine dem na it Misr loolu kon moo sax ci tukki yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam waaye ñu bari ci borom xam-xam yi saxal na ni Ibrahim mi ngi juddu ci jamonoy Namruus ibnu Kanaan digganteem ak wàllum nooxin ma toofaan ma diggante wal ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam mat na 1263 ci ay at junne ñaar téeméer ak juróom benn fukk ñett ci at dox na diggante wàllum nooxin ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam Namruus moom mi nga xam ne nag ci jamonoy nguuram ci ak moomeelam ci la Ibrahima juddu kenn la ci ñeenti buur yi masa moom suuf am na ci xadis yonent bi wax ni suuf sépp ñeent ko masa moom ñeent ñoom la seen nguur masa daj adduna bépp ñaar ñi ay jullit lañu ñaar ñi ay yéefar lañu ñaari jullit yi masa moom adduna sépp ba mu daj mooy Suleymaan ibnu Daawud ak Dul Qarnayni ñaari yéefar yi seenu nguur masa daj adduna nga xam ne ñoo moomoon yëlifoon lépp mooy Namruus ak Buxtanassar Namruus mooy ki jëkk fab ndëpp teg ko ci boppam ak taaj Namruus mooy ki jëkk rëy rëylu ci kaw suuf ba àgg ci woo nit ñi ci ñu di ko jàng Namruus dafa amoon ay dajjeetukat mooy ay xamtukat ak i tombukat xamtukat ak ñuy xamtu ci wàllu tomb ak gisane ak ñuy xamtu ci wàllu ki ilmul nujum ñoo wax ni ñooñi xamtukat yooyu ñu ko wax ni ko am na xale buy bëgg a juddu fii ci sa dëkk bi ci at mii xale boobu de moo war a soppi dana soppi diine yi waa suuf te sa alkane ak sa dañu nguur ci loxoy xale boobu lay jaar te dañu wax ni mu najjimoon yi ak kuhaan yi ñoo ko wax am ñeneen ñu wax ni dañ koo jàng ci téere ambiyaaw yeneen jiitoon as-Suddi yu wax na ne Namruus dafa gént ab biddiw bu fekk leer nañ ba far leeru jant beeg weer ba kenn gisul fi genn leer ba jant beeg weer deseetuñu ak leer Namruus géntam googu mu tiit ci tiitaange lu tar daal di woo njabarkat yi woo xamtukat yépp laaj leen loolu lu muy tekki ñu ni ko loolu xale bu war a juddu la ci sa biir moomeel bi ci at mii xale boobu nag bu juddoo sa alkane ak sa alkane njaboot ci loxoom yooyu lay bàyyi Namruus daal joxe digal ci ni kon bépp ko xale bu fi juddu ci at mi nañ ko rey Muhammad ibnu Ishaq wax ni Namruus dafa daal di yónnee ñu wër bépp jigéen ji ñu gis mu ëmb ci biir dëkk bi ñu jël ko andi mu wutal leen bërëb boo xam ne di leen fay tëj ba tax ku ci juddu bu xoolee buy góor ñu rey ko waaye mu ne yaay sunu maam Ibrahima mi suñ borom dogal ci moom mu war a feeñe ci moom yaay sunu maam Ibrahima moom dafa doon gone ba tax na xamuñ ni dafa ëmb da ko war a mooy day xale moom jëm bopp ma xamul ëmb bi nit ñi duñ xam ci moom ab ëmb
te feeñul ci biiram loolu ibnu Ishaq moo wax loolu. Ibnu Abbas ni yaay Ibrahim bi mu ëmbee Ibrahim la njabarkat yi wax Namruus ni ko nguur si ñu la waxoon ni la sa alkande ci loxoom lay jaare ëmb nañu ko ci guddi gii. Namruus foofee la tàmbalee di digle bépp xale bu ko judd ñu rey ko. waaye yaay Ibrahim bi mu demee ba war a am doom ba mat wi jàpp ko dafa daldi daw ngir ragal kenn di ko gis ba ñuy rey doomam jooji mu dem ci genn dex bu wow ba mu amee doom ba noppi laf ko laxas ci aw morso teg ko ci ab béréb daldi delsi wax borom këram boobu ni ko am na doom ma nga barab sàngam. baayam ànd ak moom dem jële ko ci béréb boobu dem ci genn dex fexe ba wut fa am xunti dugal ko ca biir suturaal ko wut lu mel ni aw doj sakkee ko ko ngir ndégment yi duñ mën a agsi ci moom. yaayam daan fa ñëw di ko nàmpal di delluwaat. suddi yi wax na ni Ibrahim foofu la nekk ci biir xunti moomu ba mu amee menn at képp am na màggoog ku am ñetti at. dir bu gàtt la am dëgër ba mel melokaan woo xam ni ñii rendi xale yi danañ ko romb jàll ndax jàpp nañ ni mag kii mag la. kon loolu mooy liñ wax ci mbirum njëlbeenu Ibrahim ak juddoom ak la ci aju. Ibrahim yaroo ci suufus Baabil nan la fa yaroo ak yan taxawaay la amoon ci yàlla yi ñu daan jaamu loolu danañ ko wax ci bunt bi boo defee nam génne ca xunti ma ak dellu gam delloo ci nit ñi ak dàggoonte gam dàggoonte ak ñoom ci wàllu diine ak sànni gañ ko sànni ci safara wa ak la ci aju la lépp ñu di ko nett li ci bunt bi ñu dugg insha allah. histoire dafay saxal ni Chronique du passé. jamono bi nga xam ni ci la Ibrahima doon dund ca Iraq la doonoon civilisation waa Baabil civilisation ba fa tasaaroo muy pas-pasu jaamu ay xel. kon ñu fexe ba xam ban pas-pas la waa Baabil la yoroon dana nu dimbale ci ñu dégg aayay alxuraan yi di leeral pas-pas yi niti Ibrahim. boo demee ci xisatul xadaara bu wal jurant benn mustasiq bu ñuy wax wal jurant dafa wax ne waa Baabila dañoo amoon ay yàlla yu bari dëkk bu ne rek dina am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi. dëkk yu ndandwaan yi ci des yëpp it fu ci ne dana am dëkk yu mag yi dëkk bu mag bu ne dana am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi waaye dëkk yu ndandwaan yëpp ak quartier yi fu ci ne buñ fa demee danañ fa fekk benn yàlla bu ndaw buñ fa teg moom itam di ko jaamu di def luñ mën ci sellal seen diggante ak yàlla jooju. waaye nag yàlla yu ndaw daan yooyu yëpp nag teewul danañ reconnaître ne yàlla ju mag ji nekk ci Babila nag mooy bu mag bi mag a mag ma. noonu la baree woon waaye mujj muy néew ndànk par ndànk ngir dañoo dem ba xamle ni yàlla yu ndaw yëpp ay photo lañ waaye bu mag bi dëgg-dëgg mooy bee ca Babila ñu di ko tuddee Marduk mooy yàlla yu Babila mooy yàlla ji gën a magee ci yàlla yooyu ñu daan jaam. kenn ku ne fonkoon nga ab xiram teg ko ci sa dëkk di ko jaamu waaye mujj na néew ngir dañoo mujj gëm ni ay photo la waaye bu dëgg ba mooy bee ca Babila. loolu noonu la ko scientifique moo kooku di gëstu wàllu histoire u àdduna di wol jorant jàngale.
moom mu wax ni ba tey buur yooyu nag dañoo amoon yëg-yëg ci aajowoo lool njéggalu yàlla yooyu daan ko tabaxal ay tabax yu mag di indi ay bagages yu rafet immeuble di ko fa teg di indi aw ñam di indi sàngara di ko teg ci kanam yàlla yooyu. ci biir situation boobu yi nag nga xam ni mbooloom yàlla waan lañ kere woon di ko jaamu di samp ay xiram ngir di ko jaamu ci la suñ boroom tànn Ibrahima may ko ak njub won ko dëgg mu xam ci xelam mu jub ak wax yu ko suñ boroom wax yu ni yàlla kenn la ni yàlla mooy ki tiim bindeef yépp mu dogu nag ci jubbanti nitam ñooñu ak sobe leen ci caaxaan yi ñuy dund lam jëkk a def mooy laabiire leen tere leen liñ nekk moom la alxuraan di tudd ci aaya biin wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. Saalabi yu nettali jële ci borom xam-xami histoire yi ñu wax ni Ibrahima bi mu màggee nekk ci biir xunti moomu dafa wax yaayam ni ko kan mooy sama borom yaayam ni ko man mu ne ko yow kuy sa borom mu ne ko sa baay mu ne ko kuy sama borom baay sama baay kan mooy borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy borom yaay ji ni ko noppi yaay ji dem ci borom kër ba te mooy baayu Ibrahim ni ko mbaa yëg nga ni ngóor si ñu doon wax ni mooy soppi diine suuf si sa doom ji la daal koy wax ni ko lii la wax. baayam Azara ñëw Ibrahima laaj ko ni ko yow baay kan mooy sama borom mu ne ko sa yaay mu ne ko sama yaay kan mooy boromam mu ne ko man mu ne ko yow kan mooy sa borom mu ne ko Namroos mu ne ko Namroos kan mooy boromam ñu wax ni baayam def ko pes ni ko noppi. loolu yi la Saalabi yu indi ci xisasul anbiya ba ñu tudde alxaraïs ba noppi nag dëgërale ko wax ci suñu borom wax ni wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi aalimin. noonu Ibrahima wax ñaari way juróom leen génnee leen ma ñu génnee ko ca xunti ma yóbbu ko waaye wax nañu ni ba jant soo mu xool giléem yi ak nag yi ak jur gu gàtt gi ñuy jof si mu laaj baayam ni ko lii la mu ne ko lii ay giléem lañ ak i nag ak jur mu ne mu daal ni lii day mënti ñàkk ñu am borom bu leen bind laa wax de waxuma ki leen moom jënd leen waaye borom bu leen bind. foofu la xalaate asamaan ak suuf daal di wax ni ki ma bind di ma wërsëgal di ma lele di ma màndal mooy sama borom boobu benn borom bu dul wax nañu ni baayam dafa daan yett ay xërëm bi mu jëlee Ibrahim ba nekk ak moom la tàmbali di liggéey ay xërëm di ko jox Ibrahim ngir mu jaayee ko waaye Ibrahim bu masaan yóbbu xërëm yooyu day woote ni ana kan mooy jënd lu koy lor te du ko jëriñ kenn du jënd ci moom bu demee ba mu lambu mu yóbbu xërëm bi ca genn dex bu demee dóor bopp bi ni ko naanal dangaa lamb rek naanal comme lamb ga ngir di ko reetaane ay nitam ak di leen yëjjat ci réer boobu ñu nekkoon. man la doxee ba ayibal gi muy ayibal xërëm yi siiw reetaan gi mu leen ci reetaan it siiw ci ak ay famille boppam njabootu boppam siiw it ci waa dëkk bi noonu la Saalabi yu nettali. Ibrahim woo baayam la jëkk a woo ci bàyyi jaamu xërëm. Ibrahim baayam daa bokk ci ñi jiite woon jaamu xërëm bokk sax ci ñi yett xërëm yi di ko jaay. Ibrahim ci yëg-yëgam
lii bàyyam di def jafe na ci moom metti na ci moom te bàyyam ko mooy ki gën a jege ci xolam mu gis ni bokk na ci war-waram mu jëkk koo laabire bala moo jàllale ak laabiram ci kenn mu gis ni bokk na ci war-waram mu moytandikuloo bàyyam mujjug kéefar lay mujj ci ak kéefar waaye nag ci ban uslub lay jaar ci ban yoon lay jaar ngir wax ak bàyyam loolu Ibrahim waxante na ak bàyyam ci waxin wu tegginu leeral ko lay xel yi nga xam ni mooy tekki ni lii muy jaamu muy xiram yi amul benn njëriñ moom la suñu borom di nettali ci alquran ni waskur fi kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyya mu nu yonente bi tuddal Ibrahima ci téere bi ndax siddiq la nabiyu la mu nu ko wax tuddal fàttalikul iz qaala li abihi yaa abati lima taabudu maa laa yasma wala yubsiru wala yughni anka shay'a Ibrahim bi muy wax ak baayam mi ngi tàmbalee ci indi layu xel jox baayam layu xel lu tax ngay jaamu aw doj bi du dégg du gis amul kàttan ci man laa jot ci aw indi la aw yiw mbaa mën la teg aw ay continue di waar baayam di ko woo ci ak dëgg waaye lépp nag mu def ko ci ak teey ak ndànkal ak i teggin akub yar wonut baayam ni ko ab jaahil nga bu xamul dara jékki-jékki rek ñu dal ci kaw ni ko ab jaahil nga ndax loolu bu ko defee day mel ni dafa doya dal baayam te bu boobaa lam doon jàllale du jàll waaye Ibrahima it melalul boppam ci xam-xam dëgg wane daa am xam-xam bu kawe déedéet ndax loolu bu ko defee day mel ni day feeñal ak kaweem ci kaw baayam te bu boobaa baayam mën na ko foñ daw ko waaye da ko xamal rek ni ko man de am na lu ma xam ci xam-xam bu ma suñu borom defal boo xam ni mayu la am na xam-xam bu ma bi la mayut kon boo toppee sama laajee danaa woon yoon bu wér mooy li suñu borom wax ci alquran yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yaatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya mu yow sama baay am naa ci xam-xam loo xam ne amoo ko kon topp ma ndax ma jubal la yoon yaa abati lima taabudu laa taabudu sheytaan man ko yow sama baay bul jaamu sheytaan inna sheytaana kaana lirrahmaani asiya ndax sheytaane day dafa mooy yàlla mooykatu yàlla yaa abati inni axaafu an yamassaka adaabun min arrahmaani fa takuuna lisheytaani waliya mi ngi wax ni ko sheytaane dafa mooy yàlla te it sab noon la te moo la dugal ci réer gii nga nekk te lii nga nekk de boo ci gënul ci mbugalum yàlla la jëm waaye lu ko bàyyam tontu ni ko dangaa dumóoyu sama wan gannaaw jaamu xiram yi ba noppi di ko ba ko tere nañ nag wala ci ni ko nag lii nga nekk de boo ci deltuwul gannaaw danaa la jëm léegi nag dama bëgg nga sori ma Chronique du passé. nga bàyyi ma ab diir xaw maa sori ba sama mer dal mooy araghibun anta an aalihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya waaye Ibrahim xupp googu ko bàyyam xupp it ak dàq gi ko bàyyam dàq it taxul rek mu doxi lu dul ay tajjum taxul mu wax ak moom wax ju ñagas dane ko rek salaamun aleyka salaamun aleyka mooy man de lu ñaaw du bawoo ci man ñëw ci yow benn lore du bàyyi ko ci man lu ci wax lu ci jëf jëm si ci yow sama wàll li da nga ci mucc dinaa ñaanit sama borom mu jéggal la bañ laa mbugal ci lii nga nekk ndax tamaloon na ma di ma teral di wuyu sama ñaan bu fekkee nag woo gii ma lay woo ci ak ngëm daf lay seen daf lay lor danaa la beru yaag saw nit beru it lii ngeen di jaamu muy xeeti yàlla yi ngir mën a ba jaamu yàlla moom képp te it jaamu gi muy weddi ko jaamu mën naa cee bañ a sori jàpp naa ne du sànk samay jëf comme ni seen jëf yi di sànkoo ci jaamu yi ngeen di jaamu seen yàlla noonu ni ma ko waxee ne ko dinaa la jéggulul sama borom it Ibrahima jéggulul na baayam boromam ni mu ko dalee woon am na fu mu wax ni waxfir li abiya innahu kaana min ad-daalliin
nga jégal sama baay ndax dafa réer waaye nag jégalu ko gépp nag mooy ba mu naagoogul ci ngëmu baayam waaye ba mu demee ba am lu ko leer ci ni du gëm te noonu suñu borom la dafa daal dañ ci moom la alquran bi nett leen wa ma kaana istigfaaru ibrahima li abihi illa an mawidatin waadaha iya jégalu ibrahima kat jégalu gam doon jégalu baayam kat jubluwu ci dara lu dul ab daal bu mu ko daaloon la sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiya dem fay ni fi waxfir li abi innahu kaana min al-muttaqin waaye nag ba mu demee ba am lu ko leer falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a kon loolu mooy li dox ci diggante Ibrahima ak baayam am na foo xam ni ay alxuraan boo xam dafa xam ne wa iz qaala Ibrahimu li abiihi aazara atattaxidu asnaaman aaliha inni arayka wa qawmaka fii dalaalin mubiin lii moom dafay tegtale ni turu baayam aazara la baayam tudd waaye nag ñi doon nettali ay askan nag ba ci Ibnu Abbas ci la bokk ñun ñëpp dañuy wax ni turu baayam taarix la ahlul kitaab it dañuy wax ni turu baayam taarix la moo tax Ibnu Jarir wax ni li wér daal mooy Aazara la tudd ndax moom la alxuraan tudd waaye nag mën naa amit mu am ñaari tur yoo xam yëpp alam lañ ci moom wala benn bi di alam bi ci des di aw laqab loolu Ibnu Kasir ne la lu jub la insha allah boo demee ci Sahih Buxaari nett na ci ab hadis jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi nee na Ibrahima dina dajeeg baayam Aazara yawmal qiyaama mu yor kanam gu ñëkk kanam gi fagg Ibrahima dina wax baayam ni ko ndax néewu ma la woon bul moom mooy abu baayam ni ko tey jii de moom boo ma digalee duma la mooy Ibrahima ni sunu borom daalul nga ma ne dooma gàcceel yow bis bi ñuy dekkal nit ñi te gisuma genn gàcce gu gën a gàccewu sama baay nga di ko soril si yërmande waaye nee na bu boobaa sunu borom da ko cee tegal ni ko ajjana nag dafa araam ci ay yéefar noonu Ibrahim wax baayam ak nitam ñooñu te mooy kaldaani yoon yi ni ko alquran nettale xaala li abihi wa qawmihi ma hadihi tamasilu allati antum laha akifun moom mel ne dafa laaj baayam ak i nitam ni waaw stati yi ngeen sax rek di ko jaam lu mu leen laaj boo xam ni da caa bëgg a leeral rek ni ñu gàtt ay xel lañ ñu def lañ ndax ñoo war a tontu seen bopp lu mu waaye ñoom ñu beral sababu li tax li sabab ñu di ko jaamu ñu leeral ko ni ko dañoo fekk seen i bàyyi ñu di ko jaamu rek ñu ngi leen ci roy waaye wuñ beneen lay budul boobu lay woowu ñu lay nag lay wu doye di la woo xam ni mboolem yàqkat yi moom la ñuy génne di ko lay sama baay ci lii laa ko fekkoon ci laa nekk te jamono bu ne damay wax ni alxuraan dafa am ñaari taxawaay ci ku fekk sa baay muy def nangam nga di ko ci roy nit kuy roy baayam alxuraan ñaari taxawaay la ci am benn taxawaay bi mooy bi alxuraan bañ te mooy jubluwoo ci dara lu dul farfarloo lu weesu ni sama baay daal fekkoon naa ko muy def nangam kon danaa ko def boobu moom la ŋàññe yéefar yi inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun qul awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum beneen taxawaay bi alxuraan am ci nit kuy topp ay baay ki maam mooy taxawaay bi mu rafetlu te mooy baay wala maam ju nekkoon ci ak ngëm yàlla ak jëf ju baax nga rafetlu jëfam joojee di ko roy ci yoon woowee boobu suñu borom daf ko rafetlu wax ci benn aaya ni walladina amanu wattabaatuhum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatihim Ibrahim nag bi mu ñëwee dafa bëgg libéré nitam ñooñu ci jaamu gi ñu doon jaamu xiram yi ak leneen ci war a fekkaat ci ay lor bëgg leen a yóbbu ci dëgg li
nga xam ni moom la nit ku ne war taxaw di ko jéebtaan ci kaw suuf te mooy jaamu yàlla te wéete ko ci jaam mu la wax ak aw nitam ne leen afaraaytum maa kuntum taabuduuna antum wa abaaukum al aqdamuuna fa innahum aduwwun liya illa rabbil alamin alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yut'imuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yasfiin walladi yumiituni thumma yuxyiin walladi atmau an yaxfira li xatiati yowma ddin mun leen ndax gis ngeen ni lii ngeen di jaamu yéen ak seen bàyyi jëkk yooyu de samay noonu de man de uma dara lu dul yàlla yàlla moo ma bind moo may jubal moo may lele moo may màndal su ma wéradee moo may faj moo may dundal moo may rey di ma dekkalaat ëllëg moom laa am ci moom xeymam teefit mu jéggal ma sama bàkkaar ci bis ba ñu fay loolu mooy ngëmu Ibrahim ngëmu ku wammatu jox boppam yàlla ngëmu ku jox cëram yépp yàlla ak ngëm la goo xam ne dafay dindi ci xol njàqare xol ak ngëm la goo xam ne dafay defal nit ki dalu xel ak texe ngëm mooy ngëm gi nga xam ni dafay musal xelum nit ki akub xolam ci muy topp ay caaxaan mooy ngëm gi nga xam ni dafay saxalal nit ki ni amul kenn ku koy jox wërsëg ku dul yàlla amul kenn ku koy faj ci tawat ku dul yàlla amul kenn ku koy dundal ku dul yàlla waaye amul kenn ku koy rey ku dul yàlla amul kenn kuy jéggale ay bàkkaar ku dul yàlla amul kenn kuy jariña mbaa muy lor ku dul yàlla al-waahidul qahaar ngëm gii mooy ngëm sunu maam Ibrahima alayhi salaam Ibrahim fa muy màbbe di dammutee xiram ya noonu bi mu waxanteeg ñoom ci layi xel lam ca mën a joxe lépp mu joxe ko ca dafa daal di jàpp nag ci xelam fas yéene damm xiram yi nag te bañ cee bañ dara xiram yooyu nga xam ni moom la aw nitam daan jaam mu waat ci yàlla ni dina ko dammute dana ko toj kon ginnaaw bu mu jaareek ñoom ci yoonu lay ak wax ak jubbanti mu bëgg leen a won nag yoonu jëf woo xam ni dana leen ci feeñal la aw lay ba tey ci ni li ñuy jaamu amut njariñ amut lor te mënul leen a mënta indil kenn lor ka koy lor du ko kay ñëw ngir di ko yàq si du ko mën a lor mu bëgg leen a won njàngaleem jëf ndax njàngaleem jëf te mooy wane ko faam jeexit ju mën a jeexital yoo xam ne moo gën a mën a jeexital ay waaraate ak i xuppe noonu Ibrahim di xaar rek benn occasion bu mën a am ngir bëgg-bëggam boobu mën ko wéel noonu la xaaree ba benn bisu it benn feet bu ñu daan def nga xam ne at mu jot dañ ko daan feetu bàyyam woo ko ni ko Ibrahim tey de bisu feet la boo mënoon a génn ànd ak ñun bokk ak ñun feet gi xaj na danga am mbégteem xol ndax li ma la gis daal li muy wax nit ñi te mënoo am mbégteem xol tuddi yu dafa wax ni at mu ne dañ ci amoon genn feet goo xam dañuy génn di fa daje buñ masaan di génn nag buñ masaan jóge ca feet ga dañuy def jawale ca xiram ya sujjootal ko daldi door a dellu ca kër yi biñ demee nag ba toll ci war a génn bàyyi wax ko wax jii ni ko te nga war a génn ànd ak ñoom ndax suñu diine ji mën laa yéew Ibrahima ànd ak ñoom waaye ginnaaw mu gis ngant loo xam dana tax mu mën a wóote dafa xool ci biddiw yi di wax ni man di jàng naa ci ni ma gisee taarix bi te mooy penktel biddiw bi mooy dama am tawat ju may waaj dal nit ñi ba mu leen ko waxee ñu ragal mu leen wàll ñu bàyyi ko kon mën ngaa toog mu dëpp daal di dellu fa xiram ya nekk waaye booba lam plan lépp mooy fas leen yéenee màpp sax la bi wax ni Ibrahim dafa génn ànd ak ñoom ñëw ba ci yoon wi mu daanu mu jékki-jékki rek mel ni ko fakkatal daanu daal di leen damaa tawat daal di leen sama tànk day métti ñu daal ko fay bàyyi mu tëdd bañ demee ba woon ko gannaaw mu daal di woote wax ci kaw ni booba fekk ñi néew doole ci nit ñi ñoo des gannaaw
mu waat ni wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin ba ñuy dem mu waat ni seen xërëm yi dinaa ko màbb bu ngeen woonee gannaaw. ci xew-xew boobu jële sunu borom di nettalee bi mu nettalee xisa Noohin ba noppi teg ca ne wa inna min shi'atihi la ibrahima is jaa rabbahu bi qalbin salim is qaala li abihi wa qawmihi maada tacbuduun ay ifkan aalihatan duna allahi turiduun fama dannukum bi rabbil alamin fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim. foofu la sunu borom di nettalee ni Ibrahim ci kuréelu Noohin la bokk ndax moom dana indil boroomam xol bu set wecc ndax waxoon na baayam ak yi nitam den lu ngeen di jaamu ndax ay fen ngeen jàppe ay yàlla di ko jaamu lu ngeen jortu ci yàlla mi borom mi def ni noonu lay def ci yéen daal di xool mbir yi daal di wax ne dama tawat. am na benn aaya boo xam suñu borom la ci nattali ne ba mu leen ne ma haadihi tamaasilu lati antum laha aakifun di leen laaj ne waaw yéen xërëm yii ngeen sax di ko jaamu lu mu doon dañ ko ne wajadnaa aabaa'anaa lahaa aabidiin moo fekk xam ba di ko jaamu mun leen laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin yéen ak seen i baay ci réer gu métti ngeen nekk. ñu ne ko waaw aji'tanaa bil haqqi am anta mina laa'ibiin ndax da ngaa li ngay wax da nga dëgg ngay wax sa dëgg ngay wax wala da ngay fo ci dima bu di suufeel suñu xërëm yi. mun leen bal rabbukum rabbu samawati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala dalika min shahidin wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin ay boo xam noonu la def waaye ginnaaw ba mu waxante ak ñoom ci noonu ba noppi nag la dem ca yàlla ya booba ñu ngi def benn xëykal benn béréb bu mag boo xam ne fa lañ def xërëm ya def benn xërëm bu mag bi mu jiitu ya ci des léegi def ak rang nekk ci pegg bi. Chronique du passé. Chronique du passé.